waaw mbokk yi ñu bàyyi xel fi nga xam ne mooy Sénégalais sans télé vraiment ñu jàkkaarloo di leen ko présenté moo di Weuz Framare le Weuz bu naajo Weuz Sénégal Ndiaye kon ñu ngi lay nuyu bu baax baax ñu bàyyi la nga nuyu mbokk yi ñu si tam waaw ñu ngi leen di fay di nuyu Sénégalais yëpp waaw xam nga rek di jiital nuyoo bi Cheikh Mountakha Mbacké Bassirou di ko ñaanal Mbacké Balaye sama yàgg fi lool te ànd ak wér di nuyu tamit suñu buntu ci Cheikh Ibrahima muy Serigne Cheikh Ndigal Fall di ko ñaanal Fall yaara mu yàgg fi lool te ànd ak wér di nuyu Sénégalais yëpp waaw Weuz fi ñu dooree waxtaan bi nañ ne temps amul parce que Wally léegi mu yegg si moo di ci doonu foofu démb ñu gis benn loo xam ne xew na ci doonu fokk fi la ñu doon waxtaan bi coowal Ada Fass duñ dugg ci les détails donc ñu gis bi coow li am na ñu ci bëri ci ay fansam ñu ko doon dal ne Ada dafa war a mën a bàyyi la nga xam ne moo di milieu dafa war a mën a bàyyi la nga xam ne moo di quoi ban jàngat lañ ciy defal waaw loolu ay fansam ñoo koy wax parce que man moo fan su Ada Fass quoi waaw loolu ay fansam ñoo gis loolu di ko wax quoi ne ko na bàyyi boîte yeeg yooyu noonu quoi waaw mais te loolu tam dafa si ànd ak ay fansam parce que mbër moom waaw mooy loolu mbër entraîné lañ la xam dem sa lambu ja bëre mais pas nga wëri si ay wëri ji ay boîte mais des fois nii sax waaw mën nga toog nii xam nga dem na xaar ma féexale sama xol loolu dara néew si mais moom war na xam ni Ada dafa bëgg Wally Ada Fass daa bëgg Wally comprendre nga te fii këram la ñun ñëpp ñoo faroon ensemble waaw mais si anam bi mu ko defee moo naay sul quoi waaw nit bul forcé waaw nit bu forcé ngay mbër ak ngay leneen ak leneen si am doomu aadama du force boo ñëwee leader bi ne lii ak lii ak lii waaw xoolal defal li la leader bi wax parce que li la leader bi wax parce que liggéeyam lay def liggéeyam moo ko teg foofu noonu respecté ko quoi jox ko cër waaw noonu la demee mais dafa juum rek erreur la lu waroon a am na quoi noonu la. Ada moo nekkul ci yoon. non Ada moo nekkul ci yoon quoi moo def loo xam ne waru ko woon def quoi waaw parce que ñëw na soirée bi wala yor benn ngëbu xaalis nga taalal sa loxo ne ko danga may jox xaalis loolu amul fenn. loolu amul fenn Wally moom ñëpp yor benn ngëbu xaalis yëpp sama kanam la Ada Fass bu ko tàllal loxo bi ne ko jox ma ko waaw loolu ñoom ñaar dañu yebante wala tey jii nii Wally mën a yor xaalis Ada Fass nga rek mooy jox loolu moom parce que jox du force jox du force après xam nga rek mu nekk ci ay pëmpamam noonu xam nga ñi muy jaayoo noonu jékki-jékki parce que foofu tamit table la ay nit dañ koy jël table jàmbur la nit ñi dañ koy jël mais mën na taxaw ci table jàmbur yi bëgg a fecci après ci la ko vidéo bi bëgg a téye ko muy bëgg a diiranteeg moom après ci la ko mbëkk waaw loolu affaire noonu la demee dafa mel ni dafa am benn affaire boo xam ne dafa judduwaat ci biir parce que ki ko mbëkk dafa mel ni Pikine la dëkk mais gis nañu ñu ci bëri nee nañ Pikine amul ragal wala tey jii nii ñu ci bëri nee nañu Ada Fass da nga xamul ci ki nga dugg lu waral lu mu demee noonu non dama tudd tur kooku nag parce que kooku jàmbaar la du ma tudd turam parce que dafa am yor ay njaboot yor ay doomam mais mun naa laa waasal si àdduna moo dàqat def kuy def ci àdduna dafa def ba toog waaw kooku Ada xamul ci ki mu dugg de da ko gaa yi wax noonu dëgg la de xamul ci ki mu dugg de non si da ko gaa yi wax noonu dëgg la de non Wally jàmbaar la parce que Wally calmé na jeu bi waaw li ko war def na ko calmé na jeu bi Ada daal li ma koy wax mooy xamul ci ki mu dugg de kooku dafa def ba defatul yow waaw tey jii boo amee loo xam ne yaa ngi koy dégg rek parce que lii di faral di xew tey xam nga man xam naa am na loo xam ne tey jii ne xaaruñ ko fa ki nga xam ne moo di mbër bi Ada Fass carrière dafa nekk ci biir ci kanamam loo koy dénk rek Ada su ma ko Ada man mënu ma ko conseiller parce que dafa yor ay fans Ada man damaa xam ay booyam xam ay fansam ñoom Zef dama leen a xam ñu booy yoo xam dañoo dëkk Fass ay ñoom Zef boo yu bari ñoo xamante ne Fass lañ dëkk samay xarit lañ moo tax Ada du ma mën a wax si moom yenn yi quoi waaw parce que tey boo yooyu noonu comme que boo yooyu noonu muy toogal ñoo ko mën ta wax muy dégg asuma man mi xam du ma fansam mënu ma ko conseiller dara li ma koy wax rek mooy mu toog xoolaat quoi parce que lamb mi ngi si kanamam waaw te Ada gars yi dañ ma ko ay millions ngi nii kaay jël ko loolu la ko gars yi di wax mais moom dégluwul gars yi mais nag jox bopp gars yi quoi mooy loolu te jël ci millions yi lamb ji te dem yoonam quoi moo gën affaire bandi yi nii amul sens quoi noonu la demee coowal Nabou Leye lëmb jënd li nga xam ne mooy dëkk bi déjà gis nañ soxla li nga xam ne jot nañ ko cee def gis nañ Nabou Leye fu mu dooree fu mu nekk fu mu dëkkee léegi gis nañ ki nga xam ne am naa moom doom mu di Bathie Seras tey jii di gisoon révélation yi nga xam ne def nga ci bañ ci mënee di kàttal rek parce que tey jii li xew ci réew mi mën nañ ne jaaduwul gis nga ne dëkk bi yëpp ay buum la tey jii Sénégal war nañ mën a am la nga xam ne moo di as calme tey jii bu ñu mënee toll ci tension bii nii lan moo ko waral xam nga man Sénégal yu bëri dañoo yaakaar Nabou Leye xam naa rek man xamoon Nabou Leye benn yoon laa xam sa gis te la ñoo dox daje Aziz Dabala ñaari yoon laa xam si gis benn bi Camp Thiaroye la muy répété théâtre boobu ñaan di kon beneen bi tànn béer la xam nga ñoom xaw ma leen mais ki ma xam mooy Mbës Bathie Seras sama deret la ñoo ànd guddeeg bëccëg suba ngoon man kooku laa xam xaw ma keneen borom ragal lu jéggi raay ñoom ñaar ñu am tout tànk comprendre nga muy princesse ba yaa ngi dégg man Bathie laa xam quoi mais loolu coo loolu noonu mooy loolu xam nga tax mënutuma cee sori mais waxee naa si lu ne défendre naa ki ma war a défendre muy Bathie Seras parce que Bathie taxewul laalewul jàmbaar la kooku fa mu nekk fa mu toog boo ñëwee fa mu koy fekkaat
xam ne ray bi am ci Bathie Seras. waaw parce que gars yi dañuy naan ay ñi ko ray waa kër Bathie Seras la ñoo Bathie Seras la ñuy àndal ak nangam sangam comprendre nga te mbës doxul ci yooyu kooku jàmbaar la ci biir jàmbaar yi mun naa laa waatal si yàlla mun naa ne kooku mooy jëkkëru góor ñi bu ñuy wax jëkkëru góor ñi jëkkëru góor Bathie Seras mooy jëkkëru góor ñi waaw waaw kooku mooy jëkkëru góor ñi mi ngi fi mi ngi ci am mi ngi am tawfeex mi ngi am jàmm ba pour l'instant yaakaar naa mi ngi ci Bathie Seras waaw parce que bu ñu mujjee déggante maa ngi bës loola mu bës wax si man lay ñëw toog si bàppam cootu papam waaw parce que duñ ko bàyyi fee nga xam ne amul sécurité. mais naka nga gisee lii di Mor Aziz Dabala fekk na lu doy waar fekk nit ci appartement am faat la nga xam ne moo di bakkanam moom ki nga xam ne moo di Wally loolu noo ko gisee. waaw loolu li ma ko gisee mooy lu ñaaw la parce que Sénégalais yëpp ñu ngi koy ñaawlu loolu dara gënu koo ñaaw waaw loolu mun daal li may wax pour justice daal mooy ñu def seen liggéey ñu ko def ñëpp waaw ñu teg leen ci yoon bi ñu leen war a teg waaw képp ku ci laale daal ñu teg la ci yoon bi ñu la war a teg noonu la demee. mais Nabou Leye dans tout tey jii gis nañ moom Aziz Dabala na mu meloon. tey jii bu ñu ñëwee ba di ko tudd ci lii ba mu nekk ci diwaanu camp pénal doy na waar de. waaw loolu yéeme na parce que dossier bu nekk ci loxoy yoon dafa am noo siy demee parce que ba ngay muy man muy sama morom kenn xamul ne Nabou Leye moo def kenn xamul ne Nabou Leye deful parce que doon na ànd ak Aziz xam nga galam la woon doon nañu ànd xam nga ba loolu am kenn xamul rey na kenn xamul rey nga xam ne taxe na kenn xamul taxe mën nañ ko dóor mandat dépôt après di enquêtaale parce que moom mën na dem ba benn instant enquête bi setal ko parce que loolu ku nekk gis na noonu affaire day demee noonu chaque jour nit mën nañ la tëj loolu 3 ans enquête setal la gis nañ loolu mais dañuy ñaan yàlla rek enquête bi gaaw ñu xool ku nekk fa mu féetee waaw bu fekkee nag moom moo si bokk da see bokk ah xamatuma si dara de yoon def liggéeyam rek waaw am naa xel bi rafet ci moom di ko ñaanal yàlla mu génn waaw bu dee moo def doy na waar de. bu dee moom def moom yebbi da koy dal de loolu moo amul ma samba amul ma demba mais li xew ci milieu bi bu ñu xool tey jii ñoom bëggante wuñu wala rawatina ñi nga xam ne ñoo di fecckat yi wala wéykat yi di ci loolu déew Aziz Dabala dañ ciy dégg lu ne lu waral li ni mel. waaw maanaam showbiz moo bëri góor jigéen bu dee dégg nga bëgg a dégg showbiz Sénégal moo bëri ay góor jigéen loolu lu am la gars yi ñoo war a def seen bopp ay góor bu dee góor nga saf góor doxinu góor saf góor nga xam ne kii góor la bu dee jigéen nga xam ne jigéen nga mais Sénégal gars yi dañuy dox doo xam ay góor day wax doo xam góor ay wax jigéen day dox doo xam ni sax jigéen ay dox loolu c'est pas normal loolu rafetul waaw mais gars xam nga gars yi moom mooy loolu quoi man moom xaw ma Aziz mbirum góor jigéen lañ ko rey xaw ma ba dem parce que du ma si bàkkaaru en tout cas xaw ma si dara daal waaw mais gars yi daal wax dëgg yàlla nañ defaraat toogaay quoi gën a nekk góor waaw gën a nekk góor yàlla quoi waaw noonu la demee. ñu ñëw ci coowal Adamo Saliou sax sànq rek maa ngi gis mu koy laay fal non man bu tuddee ñooñu man bu tuddee genre yooyu du wax si ñooñu man du wax si Adamo du wax si ay góor jigéen non man du wax si Adamo góor jigéen man du wax si góor jigéen non man du wax si góor jigéen vraiment du wax si góor kon ñun kayitu góor jigéen lañ yor du wax si ñoom waaw kayitu góor jigéen la yor man du wax si ñooñu non ay King Saliou ñoom ñëpp lañ dem man du wax si ñooñu mais King Saliou bi amuñu wax damaa wax si kooku man du wax si moom waaw ban def mooy yow ban ko xaalisu carte la yor waaw daa mën a faj kenn xaalisu carte mënul faj kenn King Saliou ak Demba Saliou way siyam xaalisu carte la yor mënul see def social xaalisu carte mënul faj kenn loolu li ma waxoon démb la laay waxaat tey King Saliou na yor ay milliards di def social bu yoree xaalisu carte mënul faj kenn li ma wax la laay waxaat waaw mënul faj kenn waaw boo def lu baax da ngay yëkkati sa xaalis su ko def si juma da ngay jël xaalis bu lew nga def ko si mais doo jël xaalisu carte di ko faj ay ñu feebar bi ñoo naan damay def social waaw ku ñu koy carte ñun ñëpp ma yàgg naa carte mo xam naa ne xaalisu carte baaxul fa laay waxee mooy King Saliou amuñu benn problème jàmbaar la waaw yow xam nga man xam naa tey jii ni carte bi nga ko yor carte da cee bokk waaw carte bi ko yor jubbanti da cee bokk waaw King Saliou mooy waroo ko mën a jël di ko dal non ça dama ma ko dama ko wax dëgg waaye yow dama ma ko xam nga dal ak wax dëgg bokkul dama ne ko xaalisu carte nga yor xaalisu carte ba mu fajee yaa doo mu ne ko xaalisu carte mënul faj kenn muy man muy sama morom ñun ñëpp xam na ñun ñëpp ay carte mais man sama xaalisu carte barki Serigne Bamba Mbacke man du ma jël 1000 francs bu ma carte di ko may sama yaay barki Serigne Bamba du ma jël 1000 francs boo xam ne ci carte laa ko jëlee di ko may sama yaay bu ko lekkee du rees barki Serigne Bamba fa laay waxee comme que yow sa yaay moom ngay carte di ko may 1000 francs mu koy lekk du rees asuma ko xam dafa feebar fa laay waxee nañu maye xaalis bu leew waaw te bàyyi ngisal bi baaxul waaw waaye non man du ma wax ko góor jigéen la du ma wax si moom Kutsu Bakary moo ko yàqatu làmb la day duul gisul dara day duul Kutsu Bakary man moos maa la ko da ngay duul bala yàq der bala yàq der bi ak di saltel nit ñi naan nit ñi ay dañoo def la motif dañoo def lii dañoo def laa waaye yow ku nekk suñu gudd bi yaa ngi suñu gàtt bi fii ñëpp ay dëngal mais daa war a rafet Kutsu Bakary yoru dara day fen rek
day fen rek yorul dara boo yoree génnee ko am nga waa gis na seetaan naa waa lamb yëpp nee na ñoom ñëpp teg nañ ci plateau daal ne ku yor sama lomotif génnal gis naa Liss Ndiago def ne ku yor sama lomotif génnal pël bu rafet ne ku yor sama lomotif génnal waaw abu ne ku yor sama lomotif génnal est-ce que yoruñu vidéo Fadam moo ban Fadam daa sañ loolu waaw Fadam daa sañ Fadam sañ naa sëgg ci namp yi Fallou Kañ tamit dégg nañ ko ci war de man daal li wax mooy nañu rafetal affaire yi ay lomotif yor naa sa lomotif nangam kon subakar yi bak sëñ Bamba mun naa waat ci Serigne Cheikh Ndigal Fall mi ma yaakaar kon subakar yi day duul yorul dara yorul tous day yàq dara adda tiital di la xokkatal waa lamb day duul la loolu ndaa dañuy yàq lamb lii defarul lamb man bokk man lu ma mbër man ñëpp xam na ni man ñaari mbër laa muy Bathie Seras ak Mbengue Mboro ñun ñooy samay mbër ku dul Bathie Seras ak Mbengue Mboro doo sama mbër gëw ma la waaw noonu la demee waaw fi la ëppee barke sëñ Bamba waaw yow nga réew dañuy ñoom far da bàyyi maa wax dama laaj Adamo boo jigéen la waaw daal di ma laaj Adamo waaw yow ñooy far yow